قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام àjjana lañ leen dëkkaloon waaye ñu mooy ndigal tax ñu indi leen fii ci àdduna dëkkal leen fi mu mel ne ab kaso ci ñoom kon àdduna ñun doomu aadama yi kaso lañ ko war a jàppe Cheikhul Khadim nag wax nu ne kaso nag ku ca nekk da ngay fexe ba doo tooñ borom kaso ba waaye da ngay fexe ba doo tooñ ña nga fa nekkal ca biir kaso ba borom kaso bi nag mooy sunu borom subhanahu wa taala kon nanu góor-góorlu ci jaami yàlla itam moytu ay tereem sunu kem kàttan loolu mooy bañ a tooñ borom kaso bañ a tooñ ñi ñu fa nekkal ci biir kaso ba itam mooy ñu moytu di tooñ sunu moroomi doomi aadama yi sunu moroomi jullit yi ci sosal leen ci lekk seen alal ci lu dul yoon ci ŋàññi leen ci jëw leen ci rambaaje leen ci nekk ci réseaux sociaux yi di sos walla di ŋàññi walla di jokkalante aw ñaawteef ngir rekk yàq deru doomu aadama walla yàq deru suñu mbokk jullit loolu lépp ci tooñ suñ moroom mi ñu nekkal ci biir kaso bii di àdduna la walla sax lekk alalu doomu aadama ci lu dul coobareem rawatina nag lekk alali doomu aadama yu baree bari ci jenn jëf te loolu xam nañ ne mooy lu mel ni dénkaan yi nga xam ne dañ koy dénkaane rawatina ñi yore réew mi ñu leen di dénk sunuy alal ak sunuy baat képp ku jalgati ci alal ju mel noonu lu ñu waroon a defarale mbooloo mu baree bari kenn nit walla ñenn jalgati ko jël ko loolu waxuma la tooñ kenn waaye tooñ ñu baree bari la day mel ne sax tooñ waa kaso bi yépp la te Cheikhul Khadim nag neewoon nañu ku bëgg soo nekkee ci biir kaso da ngay fexe ba bul tooñ borom kaso bul tooñ ñi ngi fa nekkandool su ko defee su sa àpp jotee da nga génn delluwaat ci jàmm delluwaat ci tawféex te loolu mooy nga dem fa nga dëkkoon muy àjjana waaye képp koo xam ne da ngay nekk ci kaso di tooñ borom kaso ba walla ngay tooñ ña nga fa nekkandool ci biir kaso la la cay fekk mooy daan bu gën a diis daan bu gën a tar daan bu gën a metti te loolu mooy ñu yóbbu la sawara yàlla na ci yàlla musal wala iyaazu billah bokki jullit ñi kon nanu góorgóorlu ci wattandiku dénkaane Seydina Muhammad lii ak leeral bii ñu ci Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu leeral te nanu moytu ndax tooñ boobu ma doon wax tooñ moroomum jullit tooñ moroomum doomu aadama tooñ sa moroom dana waral li ñu naan fayit ñu bari dañoo defe ni mooy nga yor sa société walla nga yor sa commerce di liggéey dem ba daanu am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp ne mooy fayit déedéet fayit dëgg-dëgg mooy ëllëg yowmal xiyaam nga yóbbu tuyaaba ju baree bari joo jële ci julli jële ko ci koor jële ko ci aj màkka jële ko ci saraxe jële ko ci ay tuyaaba yu baree bari waaye fekk ne tooñoon nga ma sàmba tooñoon nga ma demba tooñoon nga faatu tooñoon nga bintu tooñoon nga sa moroomi doomu aadama yu baree bari ba gàddul leen àq yu baree bari ëllëg kon sa tuyaaba yu bari ya nga yóbbaale woon dañu koy nangu benn par benn di ko faye ña nga tooñoon suñu leen fayee ba mu jeex tàkk amatoo loo leen faye sunu borom jël seeni bàkkaar di la ko sëf loolu mooy fay dëgg-dëgg jóge woon ci tuyaaba ju bari dem ba fees dell ak bàkkaar fees dell ak
loolu dëgg mooy fayit. kon nanu ko moytu. kon suñu nekkee ci biir kaso bi nañu moytoo kaso bi di àdduna tooñ sunu borom, nañu moytoo tooñ sunuy morom. loolu mooy tax ñu mën a sunu àpp jotee wuy ji sunu borom mu delloo ñu fa mu ñu dëkkaloon mu di àjjana. su dul loolu kat daan bu gën a diis fuuf xalsat nañu cee fekk. bokk jullit yi nañuy dundal li ñu fi dese ci àdduna, nañu sàmmoonte, nañu profitoo ci sunu yàlla bàyyee sunu dund ñu ciy profitoo ngir waajale ko sunu dee. sunu yàlla defalee wér-gi-yaram nañ ciy profitoo di ci def lu baax, di ci jaamu yàlla balaa wéradee ñëw. nañuy sàmmoonteeg sunu amee wërsëg ñu ciy def lu baax balaa ñàkk a ñëw, waaye nañuy sàmmoonteeg su ñu amee jot ñu fexe ba jot googu ñu ciy def lu baax balaa ñàkk a jot ñëw. waaye itam nañuy fexe ba suñu yàlla dénkee kàttan ak ndaw ñuy fexe ba di ci def lu baax, di ci jaamu yàlla balaa màggate ñëw. kon bokki jullit yi ndénkaane loolu nanu ko bàyyi xel tey ñaan suñu borom mu defal nu ci ak dégg akuk topp. rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. allahumma ya barru ya latifu ya muafi ya man lahu amrul wara ya shafi anzil shifaaka makaana daayi wala tu'amilna bil ibtilaayi wa anzil nafa makaana durri wa anzil xayra makaana sharri wa anzil ilma makaana jahli wa anzil juuda makaana buxli wa anzil ghina makaana faqri wa anzil shukra makaana kufri washfi jamia almuslimina ajila summa qihim xaafan wa huzunan ajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaxizhum bi kufri zanbihim. allahumma وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا ذللا واغفر لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.